doxantu tuuti dugg bi Janatu Maxwa ka ñoom Ndongo Lo laaj gaa yi nan lañ dundee màggal gi ak mbégte meeg bernde yeeg waaw cant gi daal nan doxal ñu. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. waaw ginnaaw bi ñu la nuyoo di la fay di nuyu àdduna di nuyu sëñ Muntaxa di ñaan mu yàgg fi lool te wér màggal gi moom damaa yéem man bu ma sañoon sax du jeex waaw bu ma sañoon chaque mois day màggal waaw di sant rek waaw di sant waaw di ñaan xéwal yi yokk ba lu ñu am ñu def ko ci. waaw Mandiaye moom daa baax ndax fii nii muy ñëw nii ku ne ñëw na fi waaw ku ne ñëw na fi moom moo fi mujjee ñëw kon bu fi ñëwee am yéene ray fi nag jënd nag ray ko fi loolu moom dañ koy ñaanal mu yokk. doom si Ndongo Lo waaye foo natt xam-xamam si sëriñ bi weesu na ko ndax ba muy tuut la commencé topp sëriñ bi fépp xel ko mag fépp di ko liggéeyal ba du xumtoo ay mbiram du ko nattable muy sëñ Fallou Niang. loolu moom lépp Baye Mbagnick la di ko ñaanal Serigne Touba fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee te di ñaanal Ndongo ndax moom it macha allah bi ko ñëpp mënul ñëpp tële ko moo ko daan def fii ci kër gi di jënd nag moo nu tàmmal màggal fii ñëpp daje fi berndey doy amul frontière amul kii amul kee matelas yi mujj wàcce fii teraangay màggal yàgg na koo jëf ci kër gi di ñaan ci darajay sëñ Touba fa mu tëdd yàlla bu mu fa gis lum ragal ndax jëfal sëriñ Touba rek a wóor. lay dagaan te di la xaaraan ak ñaa la ilaha illallah yaram la ilaha illallah fakir dafay nango dagaan nangul ñu leppalul la ñaa la ilaha illallah yaram la ilaha illallah sotil nu xewal yu nu doy yu rëy a rëy tay lew lew la ilaha illallah yaram la ilaha illallah ba nuy dundal ba yaki nday bum tol ne xel ba daj na ba illallah yaram la ilaha illallah Seex Bamba yaano mat borom fekko ci aduna moro illallah toño borom toño morom. ni mu ko waxee rek maam Cheikh màggal moom la ñu am quoi ñun màggal bu màggal gi jeexee le lendemain la ñuy commencé préparer suñu màggalu déwén waaw di sant Serigne Amsatou Mbacke bu sëñ Soy bu baax waaw parce que lépp yem na daal sant Serigne Touba daal màggal gi daal xewal la mbégte la retrouvaille la Moodu yeeg ñëpp dañuy ñëw màggal retrouvaille la fête nationale la. naka ñun de màggal gi moom yëg-yëg biñ ci am duñ ko am ci benn bés ndax màggal la koo xam ni moom daanaka mooy suñu àdduna de suñu àllaaxira ci leen yaakaar suñu àdduna yaakaar suñu àllaaxira ndax bu dee suñu àdduna bu war pour mu jag ci màggal gi neen ko wekk suñu àllaaxira mu jag ci màggal gi neen ko wekk moo tax lépp lañ ci def lépp lu ñu mënti am rek dañ ko ciy def. waaw muy sunu doole di sunu xel di sunu xalaat di sunu lépp amuñu lenn lu ñuy bàyyi waaw dañ koy màggal ba mu mat waaw comme ni ko sëñ bi waxee rek suñu bakkan yi ñu bàyyi ko mu dem moo ñu gënal ñu bàyyi leneen muy. sant Cheikh Sahibou Mbacké moom Serigne Touba moom mi ma andi Touba moo ma jëkk a jox corniche ci kër sëñ Cheikh gi mu def jumaa ji ci wetam foofu la ma jëkk a jox yàlla def ma am ca problème mu joxaat ma 30 bii boo jógee corniche jëm si kër sëñ Saliou yàlla def mu wàccub liggéey ñu joxe googa sëñ laat sama sëriñ ni ma lu sama baay defoon dinaa ko eggale indi ma fii jox ma fii 30/25 ma dëkk feek sama njaboot sëñ laat nag ba ma koy xam booba kër sëñ Champs bi sax ab oto amu fa ay néegi ñax lañ dëkk. màggal gii nag moom képp la nu am mooy sunu mbégte kon moo tax
bu ngeen ma ci laajee danaa ci kontaan lool ndax man ba ma doonee tout tànk am juróom-benni at laa commencé ànd ak sama baay di ñëw ci màggal gi jumaay ji ñu fondement ko ba mu def rek am miir ma ànd ak sama baay ba tey Touba mel nii yàlla dëkkal ma fi sant Serigne Touba rek lay def. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.